asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yu tedd yi, Cheikh Mouhamadul Bachir moom damay faral di wax ne ganiyun ani taarif la. jëmmam ji rek dafa présenté boppam, waaye jëmmi turam wi rek dafa présenté kim dox. fa lillahi alhamdu wa shukuru ñëw na fekk li ci mbokkoom ak xaritam ak soppeem ci wàllu yàlla, Cheikh Baye Dame Niass ibnu alxaaji Ibrahima Niass, nga xam ne xat na lool, ngant yi bëri woon na lool, waaye kóllëre dafa foor ak yaakaar. fa lillahi alhamdu ñëw na nag ànd nag rakkam Cheikh Ibrahima Khalil At-Tijaani, rakkam Cheikh Mouhamadinil Moustapha Siise ibnu alxaaji Ousmane ak jarbaatam bii nga xam ne fa lillahi alhamdu wa shukuru moom dafa xëy di gont ci liggéeyal ko rek incha allahu taala. sëriñ bi nag am na lu ma wax sànq Cheikh Baye Dame, nit ki samedi bi weesu bi ci ginnaaw am na benn bisu Seydi Ahmada Tidiane buñ doon def fële ca Jaxaay, mu waxtaan ci Cheikhu Tidiane waxtaan woo xam ne fa lillahi alhamdu wa shukuru gëj naa dégg mu waxtaan wi mel noonu. waaye sànq dafa ma wax lu am solo, fi mu yemoon daal xam naa foofu lay sof rek dugg ak yéen ci Cheikhu Tidiane. ndax niñ miinee Cheikhu Tidiane mooy borom maqaama alkatmiya, ñu foog ne ci katmiya googu ca la maqaama ak Cheikh yem. moom foofu lay dalee waxal leen la maqaama mi yemut foofu. katmiya mooy luñ tudd luñ mën a xam rek, waaye xam na luñ mënta xam. ndax boo xoolee maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ci ay abiyaatam dana ciy junj di wax ne maqaamaam yi ni muy dundee muy yéeg, bu faatoo noonu la continuer di yéeg di dem. naana asa tati futuhaati asa alqa maqaamaati bi xayaati wa mamaati fi mu ko amee mënu bi ustaaz ci Cheikhu Tidiane, kon naka rawatina Cheikhu Tidiane. moo tax sëriñ bi nee na ci xutbaan yow googu lay dalee yéen xamal leen ne Cheikhu Tidiane maqaamam ne ko du katmiya, waaye romb na ko di dem. loolu mooy lu ñu tudd làmmiñ mën koo dégg rek, wala nopp mën koo dégg. kon sëriñ bi damay faral di wax ne moom kenn la koo xam ne dafa taxawee taxawaayu mbooloo. waa ji wéy ko ne ko fa anta fardun maqaamal jamee qumta bihi wal fardu kam yaxalibul alafa min nasami. ma ne ko nag li ci moom bu mu leen jaaxal. kuñ ña baayam ñu ne alaaji Usmaan, buñ ña maamam ñu ne Seydi Alxaaji Abdou Salaam Guèye radiallahu anhu ca guddeem. waaye nag li ci moom bu nekkoon ci montagne sax woykat bi nee na danañ la dikkal. moom la ko waa ji wax na ko maa fiika min xikamin law kaana fi jabalin la amahu nnaasu xatta saadati nujubu. kon sëriñ bi tafaddal mashkuran mahjuran bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulillahi xaqa xamdi wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya bacda sayidina muhammadin alfatixi alxaatimi wa ala alihi xaqa azamati martabati miqdaarihi alazim salaatan tucarrifuna biha iya. xuduur alkiram
والمشاهدين وحتى المستمعين، أحيي كل منكم باسمه واسم عائلته بتلكم التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yu tedd yi dajee ci pàkkab góor yàlla bu sell bi di cheikhuna jadduna sayyidi alxaaji Abdullahi Niass al Kabir, wuy si fi sëtam bi leen woo ci lu ngeen sawar, lu ay baayam ak ay maamam yàgg mbébét, mooy dundal guddi jotug sayyiduna Cheikh Ahmad Tijaani, maqaamam mi kawe maqaamaay góor yàlla yi te umpu leen. dégg naa ci kenn ci ay doomi maam Khalifa radiyallahu anhu mu wax ne baayam de nee na lu dul woon ak xormaal wëliyu guddi gi dana ci woote gàmmu gi ñëpp di dajee ci péncam baayam mi, waaye boobu jamono laajul ko woon ndax ni duruuf yi demee woon. mu ne xormaal na Seydi Ahmadou Bamba comme woote na ci ne nañ ko santale yàlla ci bis boobu, mu bañ bu ci wootee mu am lu niru, waaye li mu yëg mooy yell na ci ñooñ xadara tijaaniya ñuy dundal guddi gi. loolu Baye Alaaji Ibrahima mu ngi ko féddali bi fédération bi ñëwee ci moom, bi nga xam ne dafa ëmb daayira tijaan yi nekk ci Kaolack, bëggoon a dundal guddi gi di ci waxtaan ak moom. am na at boo xam ne moom moo def waxtaan wa, féddalil na leen kàddu googu ne leen nag boobu jamono laajul ko woon, waaye fii ñu toll jamono laaj na ko. ànd ak loolu yëpp nag du lu bees tey, suñ ko daawul màggal ci biti daan dañ ko màggal ci biir. ñun bañ xàmmee ba tey liñ fekk ci suñuy kilifa mooy bu guddi gi jotaan danañ dajale njaboot gi, jàngaloo leen alquran, zikarloo leen turu yàlla, taggaloo leen yonentoog Sayyidi Ahmad Tijaani, waxtaan ci ay mayam. waaye bu jamono di dox nag ba jamono laaj ko, ñu bari day nekk ci seen xel te duñ am occasion bi. da nga daan gis ci ay at ci gannaaw bis bi da daan jot taalibib Seydi Ahmad Tidiane bu nam ma xam ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane dara te du xam fu muy jublu. loolu nag bu àdduna doxee ba jamono laaj ko, njabootu kër gi yëkkati ko ci seeni ndigalal kilifa, danañ leen sant ci loolu, danañ leen gërëm ne leen dimbale ngeen soppey Seydi Ahmad Tidiane, dimbale ngeen taalibey Seydi Ahmad Tidiane, may ngeen leen occasion bu toll ni ñëw beesalaat seeni noppi xol ak seeni noppi jëmm ci dégg jaar-jaar ak mayu Maulana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ak ay jikkoom. te Baye Khalifa Niass radiyallahu anhu daf daan wax ne warteef la ci muqaddam yi ci tariqa bi te mooy sëriñ si, nu ñu gën a mën a yaatalee njàngaleem tariqa bi ba njaboot yi gën a xam Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ak tariqaam, warteef la ci ñoom. ndax nee na ci loolu la bëgg Seydi Ahmad Tidiane yi di dolleekoo ci lay dëgëree. te nee na bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moom xam na ne mboolem yoon yi ñuy sóoboo jëm ci yàlla yoon woowu moo ci gën a jub. allahu akbar. dum fil mahabbati faniya fa huwa tariqul aadalu. ndax nit mën na bëgg lum xamut, nit bu bëggee lum xamut bëggantu la, te ci kaw ñàkk a xam ngay tax mën naa xëy mel ni mosu ko bëgg. kon bëgg dafa war a ànd ak xam, te xam gi ci jàng ci ay téere ñenn ñoo am accès boobu ci jamono. kon jotaay yu mel ni jaadu na bu amee ñu ci yeesal njàngaleem tariqa bi di ci xamle Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. gis nga loolu moo ko yóbboo woon ci uslub bi mu daan gàmmooyee wala di ko defee ziyaara moom Baye Khalifa daana ci am ci ñetti fanu ziyaaraam ya fan boo xam ne daf koy jagleel waxtaanee Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak tariqaam.
kon Cheikh Ahmad Dame sa yitteey turandoor nga yëkkati sa turandoor yaatal na lool màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk yoo xam ne bu ñu déggoon turu yonent bi ba nañ koy dégg te yàllaa xam muy Baye Dame Niass mu maam xalif waaye man yow am nga ko ci bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane te bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu damay wax ne su fekkonte ne lu ñuy jaay la ci njëg jar na nit jaay baayam ak yaayam jëndee ko ndax bu ko amee texe bu texee texeel baayam ak yaayam bëgg ko la ñu wax ne garantie la ci dem aljana bëgg ko dong laa wax de waxuma bokk ci ay taalibeem garantie la bala ngaa faatu doon waliyu walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayatal muna loolu Tijaani ibnu Baaba moo ko wax Seydi El Hadji Malick reprendre na ko ci beneen waxin ci Faakiha ne walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida saara waliyan bi'tina bëgg Seex Seydi Ahmad Tidiane lañ wax ne kum nekk ci sa xol doo faatu lu dul jot nga sa cër ci wilaaya te xam ne borom wilaaya nga bokk na ci garantie yi ko yonentu defal kooku dina dem aljana dina rammu ay wayjuram dina rammu ay doomam su fekkee bañuy Seex Seydi Ahmad Tidiane moom ki bëgg Cheikh moo tax bëgg ko chance la waaw su fekkee nag da ngaa doon taalibeem bëgg ko non seulement bëgg nga ko waaye ñëpp ràññee nañ la ci jeex takk ci moom am nga loo xam ne amul njëg ci kaw suuf te yaakaar naa ne bëgg Cheikh Tidiane rek a tax mu def coono bii mu def pour dajale fi mbooloo mu toll nii yéen ñi ko uy si bëgg Seydi Ahmad Tidiane rek a tax ngeen dagg seen yitte ñëw fas yéene taataan dañ ciy waxtaan ak mu ne ma dama bëgg muy saf sàpp waaye ta koy safee ci buntab Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mi mbiram la dama wax ci fan yi waxtaan bu ma doon def ma ne Seydina Cheikh tawfiix gi ñu yàlla defal ci moom mooy weer wi day teru rek suñu mbégte commencé ndax buñ ne muharram moo jiitu ci weeru jullit ñi yëg ngeen ni ci muharram boobu la jotoon qubbaaniyatal uzma wa fi lmuharrami gada gawthan rachid xalifatan an il muhaymin il majid waaw mbégte moomu rek mbégteem qubbaani yi rek maa ngi ci doon waxtaan fan yi loolu am sëriñ bu ko toog lu ko mën a jënd ci àdduna waxuma la ak am sëriñ boobu ba mu ci toogee yegg na ci biir qubbaani yi ci garaat boo xam ne Baye Khalifa nee na benn wëli yu musul caa yegg lu dul rek da nga koo mos a woote te ku ko woosee delluwaat nga ca gannaaw ku dul moom amoo ci cër bu dul daawaa rek Cheikh Tidiane rek moo ci am cër muy maqaama alxatmiya loolu ci biir qutbaaniyatul azma la nekk nee naa li ko wutale katmiya bil kaafi xatmiya moom wëli yi xam nañ mooy lan xam nañ ne ci biir qutbaaniya la nekk garaat la bopp kenn moo koy am ci ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñoom xam nañ ne it ki am garaat boobu mooy doon intermédiaire diggante yonentu yi ak lawliyaa yi kon xam nañ signification xatmiya waaye amuñ ko waaye amma katmiya ni ñu ko ñàkk amee lañ ko umpule dégg naa sax léegi nag gaa ñi xewal nañ di wax ci tariqa bi ne même Cheikh Seydi Ahmad Tidiane xamut ko waaye loolu njuumte la de ñu ne maqaamuhu lmaktuumu an kulli lwara siwa nabiyi ma waraahu wara noonu la ko Tidiane ibnu Baaba waxee maam Khalifa reprendre na ko ca Kibrit ne maqaamuhu lmaktuumu an kulli lwara siwa nabiyi waraa kulli warai waraa kulli warai siwa nabiyi gi bum ñu trompé ba ne Cheikh Seydi Ahmad Tidiane xamoo ko waaw olof yi sax ñu ngi naan am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën su fekkee Cheikh Seydi Ahmad Tidiane kat mi moom xamu ci dara kon lu mu ci gañee wali wi mais lii wax ji dëgg-dëgg mooy li maqaama bi làmboo yëpp gannaaw jabbaar subhanahu wa taala kenn ko xam ci mbindee fi mooy rasulillah amma Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi radiyallahu anhu xam na ko waaye peegut ko ku dul moom nag liif xamoo ko ci lu tax peegul ko mooy maqaama bi daa am fu mu déparé te amul fu mu yem maanaam boo ñëwoon ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nga ne ko d'accord wax ma te du ma nettali dimbala nga waxuma luy katmiya
lam lay wax ba nopp ba muy daanee waxam maqaama bi moom romb na foofu di dem kañ la koy pekkoon ku dul moom nag xamoo ci dara. Baay Xalifa Ñas radiyallahu anhu mu ne kooku cheikh moo ci wéetu Seydi Omar nu mu ko waxee walahul katmu maqaamun qad gada fiihi waxiida. ma bëggoon nag ñu taxaw ci kat mi yëtoog Seydi Ahmad Tidiane googu waxtaan ci ay minutes bugguma waxtaan wi gudd lool ndax gàmmu gi dafa yéex a guddi dafa guddee commencé. beneen bi ci des mooy njortu naa ne dina am yeneen kaddu yu ñëwaat ci gannaaw samay kaddu te Cheikh Ahmad Dame mi leen woo ci yàlla woo leen ci yonent ak Seydi Ahmad Tidiane ngeen wuyu si ko dana leen bégal dana waxtaan ak yéen. dégg naa Seydi Omar mu ne xalifa bi nee na bu tawfiix amee mën na fee jaar ñaanal leen ma dalee ci moom nag nuyu ko ziyaara ko nuyuwaale mboolem mbokkam yi mbokk ak El Hadj Abdoulaye Niass ci Medina Baye ak ci Léona Niassène. Maam Alaaji bala maa ñëw ci kat mi yu toog Seydi Ahmad Tidiane dafa doon yonentu yéen takk li may wax doon Seydi Ahmad Tidiane yi ba niru leen ci ndono xam ngeen ne njabootam yëpp ku ci ne mat nga ko xalifa waaye ci li yàlla dogal këram am na ñaari xilaafa yoo xam ne kenn natable wu ko kenn réeree wu ko boo demee Medina Baye fekk fa xalifa ci kër Alaaji Abdoulaye Niass bu ñu xam ci àdduna bi boo ñëwee Léona Niassène fekk fi xalifa bu ñu xam ci àdduna bi kenn umpali wu ko kële di xalifaab Cheikh Ibrahim kile di xalifaab Alxaaji Mouhamad Khalifa yàlla moo def lii Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi mi mu donn ñaari xalifa la am boo demee Aljazair ga nga xam ne fa la ganee àdduna ca aynu maadi maam xalifa mu ne fa la leer gi déparé wa bi ayni maadin qad kaana badu shuruqiha waaye wa bi faasa qad sataat ala al arjai boo demee ca aynu maadi ga Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi radiyallahu anhu ganee àdduna xalifa mu ngi fa muy Seydi Bel Arabi donnee ko ci ay magam ak ay baayam ba ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi radiyallahu anhu waaye wa bi faasa qad sataat ala al arja boo ñëwee Faasi fekk fa xalifa officiellement ca tariqa al Tidiane yi mooy Seydi Mouhamadul Kabir mu nekk fa ak ay rakkam même yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaari xalifa la am boo demee Makkatul Mukarrama ka fay imaamul aimma ca masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam xalifa bi yonentu bi la fa boo demee ca Makkatul Mukarrama ca masjidul haram kan fay fekk muy imaamul aimma xalifa bi yonentu bi la ca jàkkaam ja kon boo demee Makka li ma bëgg a wax imaamul haram ca Makka xalifa bi yonentu bi la boo demee Madine imaamu Madina ca jàkkaay yonentu bi xalifaam la ca ndono yi alxaaji Abdoulaye Niass jëlee na ko ci ñoom ba tax mu am ñaari xilaaf lu mu wàññi ci ak mayam lu dul tasaare ak leeram ak jollil ay mayam ba mu daj adduna yëpp lu yàlla dogaloon la ca ësal jaarale ko ci ay jaaruwaay ba mu feeñ ba nit ñi mën koo jëriñoo jërëjëfe maam alaaji Abdoulaye Niass koo doon da nga ko niru bu ngeen gisee may junj lii waxtaan wi ci ngoon dañoo laal point bu mu bëgg ñu di ko waxtaanee ci njaboot yi mooy ñu xam ne alaaji Abdoulaye Niass dong nga fay ne koo tudd bu dul alaaji Abdoulaye Niass dafa namp ci weenu alaaji Abdoulaye Niass ba mandee mu gàll lam gàll ña ko jege moom lañ for wann ko waaye kenn seenu ci alaaji Abdoulaye Niass ci ay doomam te lii Baye Khalifa Niass wax na ko Cheikh Ibrahima wax na ko ñeneen ñu dul ñoom wax nañ ko waaye ñaar ñi ngeen gën a xam moo tax ma tudd ko bu àdduna dox bu yëf yi neex ba ngeen fàtte maam alaaji Abdoulaye Niass bu àdduna dox bu yëf yi neex bu ci kenn naw sa baay mbaa sa maam ba yëkkati ko teg ko ci kanam maam alaaji boo ko defee moom mooy fudd sa ndigg maam alaaji du moromam kenn ci ñoom Baye Khalifa Niass xaw ma ku ko gën a honnête ci waliyu yàlla yi rawatina ci tariqa tijaani yi nee na ma min waliyin fi zamani walaw ala illa alaahu bi rutubatin wa sana koo tëkkaleeg sama baay alaaji Abdoulaye Niass ci jamono ci kaweeg maqaama ci kaweeg daraja ci kaweeg leer sama baay alaaji Abdoulaye Niass dana ko tiim damaa bëgg a wax ne
moom moo tànn dugg ci biir nëbbug Seydi Ahmad Tidiane gim nëbbu wali wi ba réew mi mënuñ koo xam mu feeñuwaat ci ay njabootam yooyu ñu feeñoo nag ñun ñooñu lañ xam, ñun ñooñu lañ am ak affaire. bu ñu neexee ñu yem ci ñoom, waaw bu ñu neexee ñu yem ci ñoom te danañ njëriñu ba njëriñu mat, waaye toppal kenn ci ñoom lu dul dana la wax kan mooy baayam Alaaji Abdoulaye Niass ndax am na. toppal kenn ci ñoom lu dul dana la wax ne li ma am yëpp ci sama baay Alaaji Abdoulaye Niass laa ko jëlee. ana kan ci ñoom moo mën a waat ci loxoom ci kaamil ne bu ko Alaaji Abdoulaye Niass jurutoon cër yim am ci diina lim am ci xam-xam te uti u ko fenn fu dul kër baayam cër yim am ci tariqa tijaan dana ko am. ku mën a waat loolu ci njabootu Alaaji Abdoulaye Niass du doom du sët. su ko defee nag bu jamono doxee maam Alaaji feeñ ci njabootam ubbeeku feeñ ci ay sëtam adduna ubbeeku bañ xam leen sët yooyu ak njaboot yooyu nañu joxe ñaat maam Alaaji Abdoulaye Niass def na lu ma téeméeri at ak benn at ci biir suuf jot na sëkk nit ñi xam ko mën a jëriñu ci moom. buñ ko xamoon rek cooli jeex. bu dul loolu seytaane dafay ñëw jël njabootu Alaaji Abdoulaye gi def loo ñu ko comme ay mbëru làmb yu nekk ci arène. te loolu maam Alaaji du ci sawar de, loolu maam Alaaji di ko gërëm de. kon nañ baril ci suñuy géew ak ci suñuy jotaay di tudd Alaaji Abdoulaye Niass di jàngale mbindam. ku bind lu yaatu la wéy la bari la wut, waaye ku bind lu yaatu la amul mawdu bu lay soxal ci lislaam mbaa ci tariqa bi te maam Alaaji Abdoulaye Niass bindul ci. waaye tamit fi mu jaar ak ay doomam ba defar leen ñu di ko nettali. Baye Khalifa xëyul rek sotti, Alaaji Ibrahima Niass Baye xëyul sotti, Alaaji Mouhamed Zeynabu xëyul sotti, Alaaji Babacar xëyul sotti, maam Cheikh Omar xëyuñ sotti. ñoom ñëpp maam Alaaji moo tabax ci ñoom bañ doon étage bu ñu mën a gis. nañ baril ci waxtaan yi wax fi maam Alaaji jaar ak ñoom ba defar leen, ci la ñuy mën a jaar ak suñu njaboot fi ñu war a jaar ak ñoom ba defar leen. yombul nga am ñi toll noonu ci ay leer man leen a téye ba kenn génnut la ci, nga duy leen bañ fees donte ñoom kenn ku nekk am na loo jagloo. yàllaa dogal baaraam yi sax tolloowuñ danañu ëppante. maam Alaaji dem ba war fay jógee kenn ku ne lam def ci yow bu feeñee ak bu nëbboo mu boole lépp dénk ko xalifa boot leen ba may tasaaroo. ñun donte xam nañ loolu waaye nañ xam fi maam Alaaji jaar ak ñoom ba def ci ñoom lii ñu def. damaa gis nag moom Baye Dame mii xabba xaas sama diggante ak moom. te li tax ma leen di wax lii man dëkkuma fii dama fii dikk rek donte sama ruux kon bu nëbbu woon démb it jot na tey ñu xam wallahi wa rabbil kaabati laa wax. kon bu nëbbu woon démb it toll na ci ñu war koo xam. mayam di wax ay karaamaam di tudd ay jàngaleem di nettali mbiram fi mu jaar ak ay doomam ba defar leen fi mu jaar ak ay muqaddamam ba defar leen mooy tax ñu xam valeur doom yim am ñan lañ. yàlla tere nag àdduna dox bañ koy tëkkalee kenn ci ay doomam loolu moom yàlla bu ñu ko yàlla natoo amul benn doomam bu koy gërëm. loolu entre parenthèse la woon ci buntam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ndax ci xadaraam lañ nekk. te it nag Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mi tax ñu dajee maam Alaaji jeexoon na ci moom tàkk nag. maam Alaaji jeexoon na ci bëgg Cheikh Tidiane yi tàkk. dégg naa am na naaru gànnaar bu mos a wax maam Khalifa ne ko est-ce que bi yàlla dalee bind ba tey am na ku mel ni yow ci bëgg Seydi Ahmad Tidiane yi. mu mel ni xelam Baye Khalifa dafa daj baayam. mu ne ko xanaa sama baay Alaaji Abdoulaye Niass séenu ma ko ci bëgg Cheikh Tidiane yi. mu ne ko firnde bi ma la ciy jox nekk na fii benn naar ñëw fi waxuñu ñu sax ne naar bi Tidiane la ab naar la rek waaye nag mu ngi jógee aynu maadi gi Seydi Ahmad Tidiane yi radiyallahu anhu ganewoon àdduna. mu ne naar bi ñëw fi ci réew mi di dox ba yegsi ci maam Alaaji mu ne ko min ayna anta mu ne ko min ayni maadi mu ne ko aynu maadi masqatu si cheikhi mu ne ko naam maam Alaaji daanu xam. ab naar la dajeeg foo bawoo mu ne ko aynu maadi mu ne ko aynu maadi gi sama sëriñ ganee àdduna mu ne waaw mu xam. kooku bu tegante woon loxo ak deretu Seydi Ahmad Tidiane nu muy def. Baye Khalifa nettali leen garaat boobu maam Alaaji àggoon ci bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi. yéen ñëpp xam ngeen ne maam Alaaji li mu jàngal ay doomam te ku ne ci ay doomam waat ne kenn jàngalu la kudut moom bari na ci loo xam ne amul ci sëriñ daara. lépp lu aju ci adabul arabi boo génnee naxu lii kutubul luga lii aruud lii bayaan topp ko ba groupe boobu jeex maam Alaaji nee na walaw xarfan waaxidan ku yàlla bind xamalut ko lépp lu mu ci xam mu ngi ko xamee ci bëgg Seex Seydi Ahmad Tidiane. su ko waxoon te xamle ut ko ñu ne waxi mag la rek buñ ko weddee ut tamit ñu màndu ca waaye liy firndeel na xam na ko ana ñim ko xamal te kenn xamalu leen ku dut moom ku ci mel ni ñoom
bu maam xalifa ma ne taxaw bàkku man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kullil baydi wa suudaani te bind ñu gis ñun ñëpp ne waat na ne walaw darsan waaxidan kenn musu ko jox ku dul alaaji Abdoulaye Niass kon alaaji Abdoulaye Niass loolu mu wax ne mu ngi ko xamee ci bëgg Seydi Ahmed Tidiane est-ce que am na lu ko gën a doon dëgg yooyu na bari ci suñuy waxtaan bàyyi daam boo gisee man laa lii ñu bëri dañoo def ne mahabbatu cheikh benn affaire la bu simple nii rek déedéet bëgg Cheikh Tidiane day yegg ci di yéegee nit ki ci ay maqaama yoo xam ne su doon tëju ci xalwa ay at du ca àgg bëgg Cheikhu Tidiane day sotti ay fuyudaati xam-xam ci xolob jaam loo xam ne bu doon jàng ay téere di déglu ñu dàqa wax ci adduna bi du tax mu xam lu toll noonu ay xalifa wax na ko wa ma zilna yuwaalina bi amdaadin yuwaasina wa anwaarin tufaajina bi ustaadi bi xubbillah nee na ñun duñ yëg dañuy toog rek Cheikh Tidiane bett ñu sotti ñu ay leer dañuy toog rek Cheikh Tidiane bett ñu sotti ñu ay tëbbi xam-xam ñuy xamee ci moom luñ mënta xamee feneen la preuve bi muy tontu Xadir ibnu Mayaaba mi doon weddi mayu Seydi Ahmad Tidiane yu rëy yi ak tariqaam wax na ba ci biir wax mu ne moment bi ma koy tontu benn jot aw ma ko ndax jamono jafe na aw ma temps sax delluwaat ci téere yi cité fa ay référence mu ne waaye fu mu ne cas xalimaam wala tontu ibnu Mayaaba Cheikh Tidiane commencé di ko sa li mu war a tontu moo tax murhabatul qutaa du téeréb maam xalifa téeréb Cheikh Tidiane la waaye nag mu feeñal ko ci maam xalifa comme ni mu defoon ci Seydi Ali Harazim ak Jawahir al Maani doo gis lu mel ni moom waaw ma dugg nag ci mawduu di sëriñ bi lan laa waxoon ne laay waxtaanee kat mi yotoog Cheikh Seydi Ahmad Tidiane da ku mos a wax Alaaji Omar Ndaw ne ko dafa am kat mi ya ñu tontu ko ne ko mooy bis bi nga xam ne ci la Seydina Cheikh radiyallahu anhu jot maqaamam boobu ñu nëbbu mu ne luñ nëbbu lu ci nit xam lu muy waxtaanee moo tax lu cooli bari bari bu ma wax ba daaneel mukk ngeen jàpp ne firi naa kat mi ya ma koo xam ba koy firi waaye nag su kat mi ya nekkee ci ab néeg ñu tëj ko amuñ accès ci néeg ba ñun ñu wër néeg bi ñun ñu wër néeg bi joxe misaal ya wër néeg bi ku xam misaal ya wër néeg ba léegi tey nga xam dara ci li ci biir néeg bi li ma bëgg a wax mooy lépp lu ñuy waxtaanee ci buntu kat mi ya bu leen jàpp ne mooy jëmmi maqaama bi waaye ay junjile ci maqaama bi li ma ci bëgg a waxtaanee yëpp nag ci benn baytu Baay Xalifa la tënku mu ngi ko def ci waliyallah xasida bi nga xam ne ci la feeñalee jeexam takk ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane tagg na ko ba ci biir ne fa daaka alqutub walmaktuum wa daaka albarzaxu almaxtuum wa daaka alxaatimu almaaluum Seydi Omar lu ca topp ajibuna bi fathillah fa daaka kooku ma leen di junj alqutubu mooy xutbu ba almaktuumu kade ku ñu nëbbu baat bi mu ngi njëkk a jógee ci làmmeñal yonent yàlla Muhammad moo joxañ Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ne ko antal qutubul maktuum Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ne ko xam naa lan mooy maanaa qutbaaniya ndax al qutbaaniya mooy ki nga xam ne fu yàlla di yàlla yonent bi nekk fa yonent bi yàlla moom doon na fi ndono yonent yàlla Muhammad ci jamonoom ci biir ñooñu ñuy tuddee aqtaab yi ki ci doon xalifa bi yonent bi ci mbooleem jamono yi ki nga xam ne fu yonent bi doon dib yonent te yonent la fépp ndax wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin nga xam ne kudut moom dafa am foo doon yonent bi yàlla fa ca des keneen doon ko hakaza ci xulafaa u nabi sallallahu alayhi wa sallam ku ci ne dafa am foo dox xalifa bi yonent bi am foo ko doxul am jamono boo koy dox bu jamono boobu jàllee ñu jël palte ga jox ko keneen siis bañ la tegoon ñu teg fa keneen waaye kenn koo xam ne moom ba yonent di yonentu la doon xalifa bi yonent bi fa yonent bi doonee yonentu te yàlla feeñalu gut mbindéef ba yonent bi feeñ ba nëbbuwaat am ñu fi jaar di feeñee ka nëbbu bam feeñ ba nëbbu ba ilaa yawmi diini xalifa bi yonent bi la ci ñëpp xalifa bi yonent bi la fépp kooku kenn la mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Baay Xalifa ko firi fal Mustafa bi fuyuudi sirri xallafahu fa huwa alxalifatu fii kullil bariyaati fu mu bàyyi ma ne ndax am na fu mu bàyyi ndax am na ku mu bàyyi kon doon xalifa bi yonent bi ci ñëpp doon ko fépp mooy tous les temps
kenn la mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane cheikh ne yonent bi xam naa lan mooy maanaa al qutbaaniya bi nga ne ma anta al qutb waaye maa maanaa al maktuum mu ne ko alladi katamahu llahu an jamii al xalaayiq kooku mooy ki nga xam ne sama borom subhanahu wa taala nëbbu na ko mbooleem ay mbindeefam waaw texte boobu nag dafa gàtt waaye waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi ko jege ñoo ko mën a firi te Seydi Ahmad Tidiane moo gën a jege yonent bi ñu topp Seydi Ahmad Tidiane moom lan la wax ci katmiya qutbul maktuum boobu lan la ci wax ba tax maam xalifa ne fa daaka al qutbu wal maktuum wax na te wax bi mu ngi ci jawaahir ak téere yu mel ni moom ne suñu la doon compareel ki ñu jox maqaamam katmiya bii ñuy màggal ni mu mel ak aqtaab yi ci des mu ngi mel ni awaamul muslimin ni ñu mel ak aqtaab yi allahu akbar waxul sax aarifin yi awaam yi xam nga mooy ñan sama maas gi amagul fat ko waxuma aarifin yi nee na awaam yooyu bu ñu comparé seen cër ci yàlla seen xam ci yàlla seen teggiin ci yàlla seen leer ci yàlla na ko leeru aqtaab yi ëppee suñu dajalee leeru aqtaab yëpp ak seen xam yàlla ak seen bëgg yàlla ak seen jege yonent bi seen ragal yàlla seen lépp lu baax ñu comparé ko ak bi saaxibul katmiya am ni muy mel mooy ni seen yos ñoom aqtaab bi ci des tiimee awaam yi la yosu borom katmiya di tiimee seen yos Baay Xalifa ne wa atqaahum wa azkaahum wa adnaahum wa aalaahum wa asqaahum wa awfaahum wa araahum bi ahdillah ñoom ñëpp xam lu baax waaye li baax la woon ci ñoom ñëpp moo ko dajale comme yonentu yi rek ñëpp xam lu baax waaye lu baax yañ xamoon yëpp ci yonentu yàlla Muhammad la daje waaw moom moo tax ci buntu wilaya loo ci bëgg a comprendre ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu xool ko ci buntu nubuwa ci wet ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam na ko cheikhuna alaaji Omar Ndaw waxee wa nisbatul xatmi fii wilayati fardina ka nisbati taaha fi nubuwati ahmad feeg yonentu yi mënuñoo dajee ba xam fu leer ak yonent bi xem wali yi mënuñoo nati ba xam fu leer ak Seydi Ahmad Tidiane xam feeg mënoo wax ba génnee ci biir yonent yi ku mel ni yonentu yàlla Muhammad aduna mënul dox ba nga génnee ci biir lawliyaa yi ku jege pëndu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi moo tax maam Khalifa mu ne qiyaas du logique booy qiyaasal lu ne ba mu des cheikh ak keneen wala taqisu bi qutbin fil wara abadan fa innahu alxatmu wal maktumu wal alim waaw sëñ Omar xanaa da ngaa gëmmentu wala taqisu Baay Khalifa mu ne bu ko qiyaas moom Cheikh Tidiane bu ko natt bi qutbin ak benn xutbu ci mboolem mbindeef yi ba faw laa wax nag fa innahu alxatmu ndax moom lañ jox xatmiya wal maktumu moom lañ jox katmiya wal alifu moo jiite wàllu yi taxawal foofu wal alifu booy wàññi ci moom ngay dalee fa innahu alqutbu wal maktumu wal alifu feeg génnoo ku mel ni yonent bi ci yonent yi bul sax sonn doo génnee ku mel ni Cheikh Seydi Ahmad Tidiane waa ndax tekki na ne ñun njabootu yonent bi dañoo ñàkkee xorma yonent yi ci des aka ñoo leen bëgg aka ñoo leen gëm bal li ñu xam ci ñoom te xamee ko ci yonent yàlla Muhammad seen njaboot yi sax xamuñ ko waaye nag anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha moo tax bi Seydina Cheikh radiyallahu anhu jotee maqaama bi mu tiimee wali yi te ñu xam ko mooy xatmiya bi di ci sant yàlla woo suñu sëriñ bu màgg bu kawe ba Cheikh Mahamad al Ghali di ko seedeloo ne ko mu seedel ne yàlla jox na ma maqaama boo xam ne sama ñaari ndëggu yi kawee ne ci ndëggul waliyu bu sag wilaayatu moso sax te moom kooku dafa jege woon Seydi Ahmad Tidiane te xawoon ko ñeme lool Seydi Ahmad Tidiane moo ko ubbiloon boppam pour mu koy man di poser ay questions yoo xam ne su ko laajut bu ëllëgee mu jaaxal gaañ mu ne ko waaw sëriñ bi nga ne sa ñaari ndëggu tànk yi tiim na mboolem joggare awliyaullahi taala mu ne wax bu mel nii de sa nawle ba sa maam ja Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nettali nañ ci moom lu mel nii mu ne effectivement dëgg la waaye benn ndëggu la waxoon qadamii la waxoon haadihi wala haatii waaye man dama ne qadamaaya ñaari ndëggu sama yii fawqa raqabati kulli waliyillahi taala min ladun aadama ila nafxi fi suur buuxaali ne ko waaw sëriñ bi d'accord yàlla mooy maye waaw suñu xëyee bis sama borom mi la mayoon lii mu la may te yàlla xam ngeen ne kenn tënkul ko may keneen lu ko ëpp loo ñuy wax
mu ne ko man na ko attan na ko waaye soobul coobareem nga tudd ko mos a soob ne ko bu xaali ndax yàlla tële na bind ko gën yonent bi ci yonent yi may laaj yéen ndax katt nag yàlla gi tële na lool tëlewu ko waaye nag soobul ko ci coobareem nga moo tax buñ ne anna allah ala kulli shay'in qadir mais du lépp ko soob bu xaali ne ko waaw d'accord kon d'accord ne yow rek yaa am maqaamu boobu alhamdulilah waaw buñ doxee ba dégg keneen ku ko oote mu ne ku ko oote te delloo ci gannaaw jaa si xaq ka dog sa baax ñooy ndëggoom ya mu yor moom la teg ci seen seexuti xadamaay haataani ila wax ne man seexuti ku fi xud bu tiim naa laa ci seeni ab seexuti ku sopp seex anay farag seex sëriñ si yëpp sëgg nañ seex sërif nde jong ko sëriñ si yëpp sëgg nañ seex sërif nde jong ko ñaari ndëggoom ya mu yor moom la teg ci seen seexuti xadamaay haataani ila wax ne man seexuti jërëjëf Cheikh Omar léegi maa ngi woon ci maqaama bi kon tënk rek ne tànk génneewuñ ku mel ni yonent bi ci yonent yi doo génnee ku mel ni Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ci wàllu fi ngay jaar it ba xam cërëb yonent bi ci yonent yi ngay jaar ba xam cërëb Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi ci wàllu yi Cheikh radiyallahu anhu waxal boppam ne borom maqaama bii di alqutbul maktum nisbatul aqtaabi maahu que nisbatul awaami maa al aqtaabi boo ko comparé qutb yi ci des yëpp ni muy mel ci seen biir mooy ni qutb yi mel ci awaam yi mooy ñi amagul sax fatxu bay doon aarifina billah te saaxibul maqaama al maktum la ci jublu ñu ne lu tax loolu Seydina Cheikh ne li anna maqaamahu fi gaybil gaybi puisque maqaamam bi moom xutbu boobu di almaktuum dafa nekk ci kumpa guñ nëbbu ci biir kumpa laa ilma lahum bihi aarifuun yi lu ñuy foor ci xam yàlla amuñ lu toll ni luy ñuul ci we ci cërëb xam-xam ci maqaama boobu laa ilma lahum bi ñu ne waaw Cheikh xanaa fii lañ ko mënta xamee waaye bu ëllëgee danañ ko xam xam nga léeg-léeg gars yi ne buñ dekkee ñu xam kuy Seydi Ahmad Tidiane dekki sax du tax ñu xam Cheikh mu ne laa fi dunya wala fi l axira duwul ci àdduna lañ koy xamee ba peg ko duwul ci àllaaxira lañ koy xamee ba peg ko waaye nu àdduna gën a doxee nag ñu gën a xam ci moom dara buñ demee ba bis penc ñu xam ci moom lu yaatu waaye du tax ñu peg ak xamam lii moo jógee ci làmmiñu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ci alkatmiya ñu demaat seetaat ci biir waliyu yàlla yi ci tariqa bi kan moo ci yaatal ci bind ci alkatmiya bu ma leen indilee waxi kooku nag leeral ko ma génnee leen maqaama bi fi ko yàlla tudd ci alquranul karim waaw te boobaa ñu xam ne Cheikh Seydi Ahmad Tidiane rek moo mën a doon borom am na aarif bu mag ci tariqa bi moo taalif bughyatul mustafid mu nekk charxu ci munyatul murid ñu koy wax Seydi Arabi ibnu Saahi ku xam yàlla la marocain yi moom la ñu tuddee baabu cheikh ñoom bëgg nañ sax ne bala ngaa ziyaara ji Cheikh Seydi Ahmad Tidiane jaaral ci moom ba noppi ndax mooy buntu Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom la ñuy tuddee Bukhari yu tariqa at-Tijaaniya nañ ne ni imaamul Bukhari yi mel ci hadis waxam mel ko ci waxi biir waxi yonent bi maanaam lu imaamul Bukhari yi solo ci waxi yonent bi garaat bi mu am waxi Arabi ibnu Saahi moom la am ci tariqa at-Tijaaniya loolu lañ ko seedal bokkoon na ci ñi maam alaaji cité woon bi muy dénk maam xalifa na nañ ko denc fii ci jaawiyaam ndax maqaama bi mu toogee maqaamam ibnu arabi as-Saahi ibnu arabi as-Saahi toog na ci maqaamam qutbaaniya def na ci ay at yu limoo limu kon kooku xam na dañ ko waaw maqaama biñ nëbbu loo mën a wax ci li ko wër nee naa leen lu ma leen wax rek jàpp leen ne li wër maqaama bi la waaye du maqaama bi mu wax ci buur yee ne inna al qutba al maktuuma qutbu boobu nga xam ne dañoo nëbbu mbiram huwa al wasitatu bayna al anbiyaai wal awliya mooy ki diggale diggante ñi yàlla soloo mu yonentu yi ak ñim baaxee def leen ay xaritam ñuy lawliya yi ki nekk seen diggante xanaa loolu mooy barzaq moo tax bi Baay Xalifa ne fa daaka al qutbu wal maktum mu teg ca wa daaka al barzaqul maxtum barzaq mooy lu diggale dara ak dara Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mooy barzaq pii te danaa ko génnee ci alquran Arabi ibnu Saahi mu ne borom maqaama bii di katmiya mooy waliyu bi nga xam ne soo ñëwee ci biir waliyu yi da ngay fekk mu génn ca romb leen waaye nag àggul ci biir yonent yi
mu nekk ci diggante yonent yi ak wali yi te loolu génnee nañ ko ci waxu Seydina Cheikh wax na ci biir waxam ne awliyaau fi waadin wa ana fi waadin wa baynana bawnun nee na waliyu yàlla yi ñu ngi ci aw xur man maa ngi ci weneen xur waaye sama diggante ak ñoom ak sorente lool dox na fa kon huwa al wasita bayna al anbiya wal awliya takkal loolu mooy texte bi njëkk ci al qutbul maktum Arabi ibnu Saahi texte ne fa kullu waliyin lillahi taala képp ku wilaayam sax ci yàlla ak waliyu bu mën a doon nag min ladun aadama alayhi salaam waxuma ba yàlla yónni yonent bi léegi de ba yàlla sàkkee aadama ilan nafxi fi suur ba bañuy walee buftu bi ku fi sag wilaayatu sax Arabi ibnu Saahi mu ne laa yastaqi kooku du sàkkoo naanee faydan min xadarati nabiyin ab faydu buy bàyyi ko ci xadara benn yonentu ci yonentu yàlla yi illa bi wasitatihi lu dul borom maqaama bii mooy dox digganteem ak yonentu boobu allahu akbar maanaam da ngay dalee ci maam Adama ba ko yàlla dénkee mission bi ñi nekk ci suufam yëpp te yàlla gërëm leen ay lawliyaa u lañ amul ku am ci maam Adama cër ci ñi ko toppoon ci wilaya ci bunte wilaya lu dul cër boobu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moo dox sa diggante ak maam Adama mu teg ci loxo mu teg sa loxo mu jàll nga ñëw ci Seydina Fiisa ñi ko donn ñëw ci Seydina Nuux ñëw ci Seydina Ibrahim ñëw ci Seydina Moussa ñëw ci Seydina Isa tuddal ba nabi yuy jeex te ñii ma tudd mursaluun yi lañ de waaye ambiya yi la wax nga xam ne mat nañ 124 000 te kenn ku ne ci ñoom lu jamono yàqu-yàqu am waliyu bu fi des taxaw ci sa ndëgg mu ne amul benn aarif billah buy mos dara ci leer ci wàllu yàlla mu jugee ci ab yonentu donte yonentu yi fi jiitu yonentu yàlla Muhammad la illa bi wasitatihi lu dul loolu dafay amee ci jaaruwaayu borom maqaama bi di alkatmiya moo tax ma ne Seydi Ahmad Tidiane neexut a natt koo xam ne yow bala ngaa ganee àdduna ni ko maam Khalifa waxee ci kibrit la gars yi jaayanteeg yow def la seen sëriñ ca xay bu waaw moo ko wax de nee na tey nag nangu nañ ay sëriñ waaye démb benn sëriñ a amoon muy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane fi wali yu yëpp dajee lañ jaayanteeg moom mu doon seen sëriñ waaw ku jaayanteeg moom nag mu doon sa sëriñ mu def la sëriñ moo tax Cheikh nangu nañ ne gars yi ay awliyaa u lañ nangu nañ ne ay aarifiina lañ nangu nañ ne borom yi may leen bàyyi xalifa ne bil ghaybi qad agada shuyuuxu bi cheikhina min aadamin lin nafxi bil ilaani lum la jàngal ci kibrit ahmad soo gëstoo téere tariqa bi gis référence ba wax bi fii la bàyyi ko waaye daanoo ut foofu mu ne li ci yéeme nag mooy mbooleem awliyaa yi ma wax yi mosa naanee ci ay yonentu naanuñ lu dul lool ci faydu Cheikh Tidiane la jaar ñëw ci ñoom mu ne waaye nag min xaytu laa yash'uruun foofu mooy problème bi nee na nag waaye yàlla dana nëbbu loolu ba ñu bari ci ñoom duñ yëg loolu waaw ndax dafa ñun bari na lu ñu yëgut te mu ngi xam yàlla nee na ñu góorgóorlu ci wàllu yàlla bañ faat leen ci bu leen foog ne dee nañ fii def ne bu leen jot fii mu ne bu leen wax wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata lu mu ca teg mu ne bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun beneen laaye ja mel ni moom wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun wala taqulu laa soxla wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun lu mu ca teg mooy walakin la tashurun jëlaa soxla ñu ngay dund ci yàlla di dundee lu ngeen xamut lu ngeen yëgul aarif yi awliyaa yi Cheikh Tidiane mu ngi leen di nandal ci yàlla di dox seen diggante ak yonentu yi seen jamono ci lu dul ñu ko doon yëg ndax boobu ku feeñ ko tudd Ahmad Tidiane amagul waaw loolu nag ci buntab tasawuf ku xam tasawuf da nga koy mën a lay ndax ñun suufiyanke yëpp ñoo maasee ci di wax ne mboolem yonentu bu yàlla mos a yónni sag leer mu ngi jugee ci leeru yonent yàlla Muhammad sag nubuwa mu ngi jugee ci nubuwa yonent yàlla Muhammad sag risaala branche la ci risaala toog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax li leen yàlla joxoon ñoom ñëpp mu dajale ko ci yonent yàlla Muhammad waaw ana boobu yonent bi feeñagum na woon feeñagul fi oon te ñoom ñëpp ku fi nekk bala nga fay jugee waar nga sa waa kër xamal leen ne mu ngi ñëw ci sama gannaaw kenn ku nekk ak tur wi nga ko jox ba nga yegg ci Seydina Isa moom moo ko joxe ci tur wi nga xam ne ci la xaatimul anbiya di dëppoo ak xaatimul awliya muy Ahmad wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad kon ci buntab tasawuf waruñoo am benn problème ci waliyu bu feeñagul jamono di tëbb awliya yi seen may muy jugee ci yàlla di jaar ci yonentu ya di ñëw ci loxoom di dem ci ñoom waaye nag min haysu laa yash'urun min haysu laa yash'urun gi nag moo indi problème bi maa ngi ci biir wali yàlla ba tey de Baay Xalifa bi yaram wi tàngee nag ah xam ngeen ne ku modeste la nag ku nangu ak may gu yaatu la ku yaatal may waliyu yàlla yi la
moo taxoon wali yàlla yi bokkul ci tariqa bi sax nangu nañ ak mayam yëgu leen ne murhafatul qutaa bii mu taalif défendre ko Seydi Ahmad Tidiane sharxu ko muy juyush ki ko njëkk a muul ci àdduna ci tariqa Chadiliya la bokk ndax apprécier ko Baye Khalifa ci modeste googu nag mu ne dëgg nag jot nañu wax gaay ñi lan mooy mbir mi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo nandal wali yi waaw kum ci nandal nag nga naan ba mandi min haysu la yashurun ji mooy tax sa problème mooy da ngay woote ne keneen a ma nandal mu ne fekk ngaa yëgul rek waaye kenn rek la nandal muy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moo ko wax de saqaakum wartawaytum aw daaytum saqya kulli l qawm saqaakum nandal na leen moom Cheikh fii la wax ji jugee wartawaytum mandi ngeen aw daaytum mujj ngeen di woote saqya kulli l qawmi nandal ak képp ku mu ci gaa yi yàlla ku ne naan man nag di wéy sama sëriñ xaw ma ku dut moom te fekk yaa ngi tudd ku dut Cheikh Baye Khalifa mu ne fekk xijaab ba fa dox mu ne waaye da'u ankum bi daaka al qawl tee ngeen a bàyyi wax jooju atiuna bi fadlillah ngeen topp ñu ñun ñooñ tiijaan te xam ne ngëneel li ci loxol yàlla la nekk moo ko yokku ko soog moo ko jox yonent mu jox ko Cheikh Tidiane yi mu jox ñu min haysu la yash'urun ma continuer ci waxi Arab ibnu Saihi radiyallahu anhu mu ne wa madaduhu alxaasu bihi waliyu bii di borom maqaama alkatmiya dox diggante awliya u yëpp ak yonentu yi ci des nee na moom tëbbug boppam personnel ji bi nga xam ne duul dafay jël jox gaa ñi mais dafay jël téel boppam pour moom madaduhul xaasu bihi nee na yatalaqaahu minhu sallallahu alayhi wa sallam boobu du ko jëlee ci yonentu yi ci des da koy jëlee directement ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na wala tilaa li ahadin ala faydihi alxaas te bëbb goog di jógee ci yonent di ñëw ci moom muy faydub Cheikh Tidiane bu boppam nee na kenn ci góor yàlla yi sobul ba mën a yër faydu boobu ba teg ko bët li ñuy gis daal mooy lam jëlee ci yonentu yi di ko sédd awliyaa yi waaye lim jëlelee boppam ci yonentu yàlla Muhammad direct nga xam ne pour boppam la ak njabootu boppam nee na loolu gars yi yëruñ ko te loolu Baye Khalifa déggalewul nañu ko nee na Cheikh Tidiane ci biir wàllu yi mooy jën ci biir géej yëgulee ne jën mu ngi ci biir géej waaye du dundee ndoxum géej lahu mashrabun xaas bu bokkut ak ndoxum géej Cheikh Tidiane ci biir waliyu yi la nekk waaye li muy naan ak li waliyu yi di naan bokkut te moo ko leeralal boppam bi muy wax ne ruux ak yenent bi nii la mel ak ruuxam ne ruuxuhu wa ruuxi hakada ñaari baaraam yi lu dox seen diggante nee na nii la ruuxam ak ruuxu yenent bi mel bu firi ko ne ruuxu yenent bi mooy tëbbu ambiyaa yi ak mursalin amul benn yenent buy am may tudduhul ci yenent bi la jaar sallallahu alayhi wa sallam donte yaa ko fi jiitu te kenn mujjul ko fi mu ne waaye wa ruuxi tumiddul awliyaa wal aarifin sama ruux gi mooy tëbb mbooleem waliyu yàlla yi ak mbooleem ku xam yàlla kon sëriñ bi ñu déggee ci ne nekkul ne bépp waliyu rek aarif nga waaye bépp aarif waliyu nga waaw loolu ci njàngaleem Baye Khalifa lay leeree nee na nekkul ne bépp waliyu aarif nga waaye nag bépp aarif waliyu nga ñi doon ay awliyaa te yegguñ ci garaatu aarifiina yi la leen def waliyu te Cheikh Tidiane la jóge ña ca yegg ci garaatu aarifiin yi lañ mos ci yàlla ci moom la jógee ci biir aarifuun yi la ñuy tànnee laqta bi moo tax nekkul bépp aarif xutbu nga waaye xutbu yooyu la ñuy naan ci yàlla ñu ngi koy naanee ci buntab Seydi Ahmad Tidiane Baye Khalifa fii de ko ne kullu xutbin wa aarifin wa waliyin mustamiddun min faydihi nuuraani déggal wax jooju nan la mbir moom demee mbokk yi 124 000 ambiya u ñoo am ku nekk dañ laa teg ci ab chaise ci ab étage benn étage tiim ko ñu teg fa benn chaise te 124 000 yi ci seen biir la ñuy sélectionné 313 boo ci boolee bu yonent bi muy 314 ci ay chaise yoo xam ne ñoo sut ci chaise yi ci des ci biir étage boobu benn étage bi leen tiim benn chaise moo fa nekk kenn moo fa war a toog ci seen biir yàlla tànn yonent bi teg fa waaw fi yonent bi toogoon nag ku fay toog ci biir ambiyaaw yi te liste bi mat na fokk kon ñu defaat beneen sélection jukki ci biir awliyaaw yi koo xam ne bokkul ci ambiyaaw yi ñu teg ko ci chaise bi ambiyaaw yi toog mu doon na fa yonent bi loolu mooy fal Moustapha bi fa yow de sirri xalafahu
yonent yàlla Muhammad sama borom jox ko ndigal mu ne coppet Seydina Cheikh teg fa ngeen déglu faydu ba di bëbboo ci sama borom subhanahu wa taala ruux ak yonent bi tàcce du lépp naan ko ba mu jeex takk lu bëbboo ci yàlla war a jëm ci mbindeef moomu ruux ak yonent bi naan na ko ba mu jeex ba ko ruux ak yonent bi naanee ba mu jeex takk sallallahu alayhi wa sallam li yonent bi naan noonu ba mu koy yàbbiwaatee moom lañ partagé 124 000 anbiya foofu ñu leen di partagé kenn ku nekk sab cër place bi yonent bi teg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane te du yonent de ma leeral ko waaye mooy waliyu bi Cheikh Tidiane jukki ci biir waliyu yi teg ko ci palaasam mu wuutu ko ci biir yonent yi ciru xaasam dafa jógee ci yonent bi direct ñëw ci moom mu naan fi gaa yi naanee te donut li gaa yi doon moo tax li yonent yi naan la naan te doxut li yonent yi dox est-ce que dégg ngeen wax ji étage boobu di deuxième bi am na bu nekk ci suufam fi la mbooleem awliya yi ci des dajee ku nekk toog ci chaise bu tolloog sa maqaam ñu jukki aqtaab yi teg leen ci chaise yu kawe chaise awliya yi ci des ci biir aqtaab yooyu Seydi Ahmad Tijaani ca lay bokk ñu beral ko fa chaise bi sut chaise yëpp boobu mooy xatmiya moo tax chaise bi gars yi gis nañ ko ndax mu ngi ci seen biir waaye amuñ ko nag cheikh ba mu tàccandoo ci ruux ak yonent bi nii yonent yëpp tàccandoo ci ruux ak yonent bi naan ba doyal dafa wàcc loolu mooy tanazul bi ko yonent bi digal gannaaw ba mu ko solee ne ko boo fi desee duñ la jëriñoo ndax bokkoo ci yonent yi boo feeñu ci wàllu yi duñ la jëriñoo wàccal loolu mooy amara nabiyu imamana bi tanazulil ji El Hadj Malick radiyallahu anhu di wax cheikh wàcc ci étage bi lawliyaa yi dajee waaye nag balaa muy agsi ci ñoom am na barzak bu dox digganteem ak awliyaa yi foofu la Seydina Cheikh radiyallahu anhu toog ci seesu xaasam muy seesu xatmiya mboolem li yonent yi ci des naanee on ci róog yonent bi ñoom it bañ ko yàbbee róog Cheikh Tidiane capté booleeg lam naanaloon boppam ndax yéen a ngi may dégg min baadi ma xaada ma xaaduhu min sharafin wa faaqahum bi ziyaadatin من سرق وفاقهم في زيادات عديدات البرية مفتاح الولاد شيخ تيجاني ومصباح العيونات سعر السجية مامون طريقة مقصود الخليقة في كل القيمات البرية مفتاح الولايات شيخ تيجاني ومصباح العيونات ma waaxu tuuti ma ne bi ko yonentu bi nandalee ni mu nandalee ambiya yi te du yonentu mu wàcc ci palaasam li yonentu yëpp naanee oon ci ruux ak yonentu bi lañ yàbbi mu naan ko loolu lay waxal boppam naan wa kullu ma faada wa barada min zawati l ambiyaai tatalaqaahu zaati ba cheikh boole yëpp naan pour ngeen am ak ràññee nag yonentu bu ne lam naanee ci yow lay sédd waliyu saw xeet waaw li mu naanee ci ruux ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaari degré la am lii wala yu yi bokk ci xeetu yonent bi te duwuñ njabootu Cheikh Tidiane ca tariqa ñoo ko moom moo tax baax nañ de lenn li njabootu boppam gi la ko jagleel mashrab boobu di mashrab xaas moo tax ñu tere la nga ziyaare wali yu bu bokkul ci tariqa bi ak lu maqaama bi rëy rëy ndax ñaari naanuwaay boo leen di jaxase loru dégg ngeen li may wax ba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu naanee foofu ba mandi partagé wali yi awliya u yëpp kenn ku nekk ci ñoom naan ba sa cër mandi waaw wali yu bu ne nag ñu bàyyelaak ñi ci des ci ay njaboot ci ay aarifina ci ay saalihiina ci ay kurama waaw kenn ku nekk nag nandal lii problème bi nag mooy bu fanatisme am saf loxo olof nee na cakk la xët ku ne sañ nga nag yow it ci biir wali yooyu cheikh partagé ñu partagé la nga naan ba mandi nga tagg ko wax ci moom loo waxul ci kenn puisque moom nga xam waaye moom xam na ne am na kilifa damay wax ne sa borom kër bu xëyee ñëw seet si kilifa gi kilifa ko jox ko 150 000 ne ko aywa dépasse weer a ñu noonu mu ñëw tëju néegam bis bu ne soxna si ne ko sama nijaay dépasse mu yëkkati 5 000 bàcc ko soxna si bu dee am ñeseen la mel ni soxna si dem ndugg ko defar ko ba mu mat ñëw jox waa kër gi ñu añ ba suuru këll ku ñuy sant waaye ka joxe dépasse bi borom kër gi bu leen neexee ñu ne
suñu kër fi dàq ceeb suñu bàyyi fi gën a neex dépense nañ tëgg seen bool fecc wax loolu yëpp garaawut waaye seen bàyyi moom xam na ne am na ku koy jox waaw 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 kon borom maqaama bi mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane kii mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi moo tax Baye Khalifa ne fa daakal xutbu la waaye melut ne xutbu yi ci des maktuum la ci seen biir xamuñ sax cëram ba di ko am moom ci boppam peegul cër ba loolu la ma Aboubacar di ubbilee léegi ndax suñ ne xutbaaniya xatmiya katmiya point déedéet bañ ko joxee maqaama bi rek fa la départ amul arrêt di moo tax moom mënu ko peeg bis bu ne mu xam ci lu mu xamutoon démb dafa am kuñ tudd ci waliyu yàlla yi ne dafa ne ko yow de ku jege Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nga daf maa wóorul ndax Baye Khalifa la ndax ki mu ko nekk li tuddul ma tur mu ne ñu ne ko yow de wóor nañu ne ku jege Seydi Ahmad Tidiane ba ku koy gis nga dañoo bëgg boo ko gisee nga laajal ñu ko maqaamaam ci yàlla fu mu xem mu ne bi mu gisee Seydi Ahmad Tidiane mu ne ko gaañi nee nañ naa la laaj fu sa maqaama xem mu ne ko lan laaree tontu balaa nga ma koy laaj fi mu xemoon wala bu ma la ko tontee ba pare fi muy xem wala bala ngaa xàgg ci ñoom di leen xibaar fu muy xem ban laa la ciy wax dégg ngeen wax jëm bañ ko joxee maqaama boobu muy katmiya Cheikh Tidiane dafa jël maqaama bi mooñaale ko ak tariqam lu mu am demaaleel ni ci géew ay taalibeem moo tax doon taalibe Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wallahi amul lu mën a jënd loolu Alaaji Omar Ndaw nee na ndey mënu koo sëy bàyyi mënu koo ñaan mbaax la gu yàlla di jagleel ab jaamam ñun ñoo war a sant yàlla bañ xamee loolu gis ngeen ni yonent yi amee ci seen biir ñu doon ngéejoo yàlla jël seen ak nubuwa ak seen risaalu nangu ko te boole leen ci awliyaaw xeetu yonent bi bañ gisee mayure yi noonu la amee ci biir wàllu yi buñ sañoon seen xutbaan yi ak seen lépp ñu sànni ko fële te def leen ñuy njabootu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane doon taalibeem amul lu toll noonu maqaama bu mu am mooñaale ne ci taalibeem yi moo tax maam Khalifa mi ko xam bi muy jàngale def na waxuma cheikh ci katmiya waxuma cheikh ci xatmiya waxuma cheikh ci fardaniyatul kubra waaye tariqam bi da cee mooñaale ñetti maqaamam yooyu wa tariquhu xatmiyatun katmiyatun fardiyatun wala naa biha lutfaani katmiyatun fardiyatun xatmiyatun wala naa biha lutfaani xam nga li leen di firil ne katmiya gi yemul ci jëmmi Seydina Cheikh mais ba ci tariqaam kan moo leen ñemee wax ngëneel yi nekk ci tariqa tijaani en public ba Seydina Cheikh commencé di wax ci salaatul fatihi rek ci ifadatul ahmadiya ba gars yi di yéemu yii mu wax nii gars yi di widdi di coo Cheikh def ne du xaqiqa bi loolu maslaa bi la moo ko wax de mu ne walaw dakartu xaqiqatan waxidatan min alfatixi lima ugliqa la afta alaarifuuna bi qatli su ma tuddoon benn xaqiqa ci xaqaiq yi nekk ci salaatul fatixi bañ a maslaha waxuma boroom xam-xami sharia yii de alaarifuun la wax ne danañ dajee fatwa ne Cheikh Tidiane nañ ko rey du jullit kon affaire bi ci tariqa bi la ci maqaamaam boppam mi ba mu tuddee maqaama yii yëpp gaa yi xam mu ne am naa beneen maqaama ci yàlla boo xam ne kaweeg maqaama bi tax na sañu ma koo tudd su ma tuddoon kaweeg maqaama boobu al aarifuun ak as-saalixuun danañ dajee ñoom ñëpp fatwa ne man damaa ridda damaa weddi yàlla te kon ñu juum ma nëppee maqaama boobu du ma ko wax waaw maqaamam katmiya mbokk yi lan laa waxoon ne bu ma indee nusuus yi danaa dugg nag ci xaqaa'iq yi ci chiffres yi ñu mën cee xam dara mu ngi ci biir alquranul karim sëñ daam yàlla dafay wax ci ay miracle am ci alquran wax asamaan kéemtaan la wala déet wax suuf wax guddi wax bëccëg wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa min ayatihi an jaala lakum leyla wan nahar di wax ba wax ji bëri mu ne même ci seen jëmmi bopp bu ngeen seetee ay miracle an fa même ci seeni soxna wa fi anfusikum afala tubsirun ci seen jëmm ci seeni soxna wa min rahmatihi gannaaw jaala lakum leyla wan nahara li taskunu fii waxaat na wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha yii yëpp lu mu ñuy misaal ay kawteefu yàlla lu mu ñuy tegtal pour ñu xam yàlla loo xool ci kawnu bi mu ngi lay tegtal kenn yàlla ki ba yàlla di tudd miracle yooyu nag di ko tudd ci alquran ba ca yàgg def ne ànd ak yii mu bind
mu yéeme lool mu leen koy joxoñ pour ngeen waaru ci yàlla ànd ak loolu yëpp mën a bindam tax na bind na lu ngeen xamut du ngeen ko mos a xam wa yaxluqu ma la taalamun foofu la kat mi yetoog Cheikh Tidiane nekk buñ demee ci chiffre génnee ko jar na ko wala jaru ko man damaa gëm chiffre nag puisque alquran la waaw ndax lu tax wax naa ko ci kat mi yéegi fan yii alquran tuddal nañu kitaab yii mooy bëgg a tudd kitaabu mastuur boobu ko jàng feri iji xam ko tijjal nañu kitaabu marquum boobu téere dañ koo numériser fa la chiffre jóge marquum ismu maf'ul la bu jógee ci raqamu te raqam mooy chiffre foofu la kaamilu alquran di xajee ci kele mbaa ci téléphone foofu la mag ñi di solee ku jàngul alquran parce que ku jàngul ferit iji boo ko buggee sol xaraf fu muy jaar du sotti ci chiffre lañ ko koy solee kitaabu marquum la ñuy jukki rek sotti la ko looloo tax kaamil bi yëpp saar wu ngeen fekk am na numéro bu mu sol ci saar yi ba muy 114 saar nga boole leen muy jaamiu ca fatiha ngay dalee nag mooy alif mooy Cheikh Tidiane mooy yonent yàlla Muhammad yéen a ngi may déggam ci biir saar yi saar wu ci ne am na nombre aaya yu mu porté chiffre la aaya bu ci ne ci saar yi am na nombre bu mu porté chiffre la kitaabu marquum ma nga kooku ar-raasiquuna fil ilmi ñoo ci am cër ku ci amul cër bu ko weddi pourtant ci la lépp di doxee chiffre yooyu ci la lépp di doxee tasarufaat yi gars yi di yéem ci lawliyaa yi sax boo defoon yitte ci loolu léegi nga mën ci daal moo tax du tax a bàkku kenn waaye am na beneen kitaab ci alquran muy kitaabu maknuun kooku nag moom al-aarifuun ñoo ci am cër moo tax yàlla ba mu ko tuddee ci alquran innahu al-qur'aanul kariim fi kitaabin maknuun def na laa yamassuhu illa al-mutahharuun boobu moom ku dul maftuhu alayhi amoo ci cër bul sax sonn kitaabu maknuun ku dul maftuhu alayhi amoo ci cër waaye marquum moom ku góorgóorlu am ci cër ci marquum nag la ñuy taxawee ci chiffre lu nëbb ba mënuñ koo xam ñu jaar ko ci chiffre ba xam ko dégg ngeen ma du par hasard yonent bi dund 63 ans du par hasard ak nubuwaam nekk 23 ans du par hasard mu dund ba am 40 ans ñu door koo yónni du par hasard mu am juróom-ñaari doom dama ne chiffre du caaxaan wa yaxluqu ma la taalamuun la yàlla wax bind naa lu ngeen dul xam ñu ne d'accord mais ñu jaar ci kitaabu marquum ñu numériser wa yaxluqu ma la taalamuun foofu lañ koy fekkee muy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ana loolu nan la demee def na wa yaxluqu ma la taalamuun dana mu bind mu ngi bind lu ngeen xamul te du ngeen ko mos a xam loolu la mudaari bi di jëriñ istimraariya ñu bind huwa moom loolu nga xam ne ma la taalamuun mooy li ngeen dul xam lan la def fa point d'interrogation bàyyi ku dégg cax-càqi ko gars yi dégg cax ñëw ne huwa maa laa taalamun huwa 6 la huwa haaga 5 la huwa haaga 5 la waaw gi 6 la mu des maa laa taalamun miim gi 40 la alif gi 1 la laa taalamun laaga laam ga 30 la alif ga 1 la taalamun taaba 400 la ayin ba 70 la lam ba 30 la mim bi 40 la waaw ba 6 la nuun bi 50 la lii ma wax yëpp ci ay chiffres boo ko boolee sëñ Omar mu jox la 679 huwa maa laa taalamun 679 la sol comme numéro ñu bind alqutubul maktum gi maam xalifa ne fa daaka alqutubu wal maktum alqutubu al maktum alif 1 la lam 30 la qaaf 100 la ta 9 la ba 2 la nga dem ci al maktum alif 1 la lam 30 la mim 40 la kaaf 20 la ta 400 la waaw 6 la mim 40 la boo boolentee al qutbul maktum mu jox la 679 bi tolloog huwa maa laa taalamun kat mi toog Cheikh Tidiane duñ ko mos a xam ci soxna Fatima la yonent bi dencoon mbóot mi ba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu feeñ jamono mbóot mi di door a feeñ loolu it ci chiffre bi lañ koy génnee xam nga Ahmadou Tidiane yi soo bindee huwa baatinu sayyidina Ali moom mooy baatinu sayyidina Ali soo bindee loolu nga déchiffré ko nga bind Ahmadou Tidiane déchiffré ko ñu tolloo net 548 Ahmadou Tidiane tolloog huwa baatinu sayyidina Ali mooy baatinam pire
waaye ba mu doonee baatinu Seydina Ali ci tur wa muy Ahmadou Tidiane yi maqaamaam mi nag ci kat mi ci Fatima lay feeñee huwa ma la taalamun sëñ Omar lan laa wax ne la chiffre bi jàpp 679 alqutbul maktum lan la chiffre bi jàpp 679 bindal Fatimatu bintu Muhammadin fa 80 alif ga ko xëcc 1 ta 9 mim 40 ta marbuuta mooy li ñuy wax haa un saxira ñu naan ko xasa xeet 5 la bintu nga ñëw ci bintu ba 2 la nuun 50 la ta 400 la nga ñëw ci Mouhamad tënkal 92 la boo booyantee Fatimatu bintu Mouhamad 679 kon Cheikh Tidiane mooy baatinu imam Ali mooy baatinu Fatimatu Zahra moo tax marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabghiyaan mooy leer ga Seydina yonent Yàlla Muhammad denc ci Seydina Ali gii mu denc ko ci soxna Fatima ñoom ñaari ñi jaxasoo biñ jaxasoo nag lay feeñ ci seen diggante jugee ci kii jugee ci kee mooy barzaqun laa yabghiyaani mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane wax naa ne loolu rek a tax soxna Fatima mën a toog ci bisaanu xutba di ñetta doon jigéen moom dong ko mos a am moom benn jigéen bu mos a doon xutbu ci jamono moom dong la hatta soxna Mariama la maqaama bi di kawe kawe alquran seede nañ ci maqaamam siddiqiya la nekkoon wa ummuhu siddiqatun wér na te siddiqiya mu ngi sës rek xutbaaniya waaye aggut ci xutbaaniya amma Fatimatu Zahra toog na ci bisaatul xutbaaniya diiru 6 mois wuuti ci yonent bi door a faatu ñu jox Seydina Aboubacar mu faatu ñu jox Seydina Omar mu faatu ñu jox Seydina Ali mu wuutu xutbaaniya Seydina Ousmane ñu jox ko mafatixul kunus waaw ma ne lu tax soxna Fatima doon jigéen attan maqaamam xutbaaniya dafa doon bintu xaatimul anbiyaa yi war a doon ummu xaatimil awliya mooy doomi ki kasse yonent yi war a doon yaayu kii kasse lawliya yi moo tax mu attan maqaama boobu alqutbul maktum huwa ma la taalamun Fatimatu bintu Muhammad Cheikh Tidiane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah.